cheikh bi ki neena da fay degg yeesa am ñuy wax naan l'islam dugg na afrique ñeek ñuy dugg medina mune lool dal bëggon na ko ko leralal su fekkee ni lu wër la alhamdulillah wa ñi wax na l'islam dugg na afrique lu jekk muy ag al madina sun munawara day wax nañ deug nak yenen tibbi alayhi salatu wassalam bi nekk ni tare ci makka ñi sonu julli bi lool yebal na ab groupe bo xamne yeesu juroom ñaar fukki nit ñu gaday dem habasha habasha nak ci afrique la nekk kon ñom bañ fa duggé rek la fa l'islam dal di dugg ndax amna ay benn benn nit yo xamne ñoo leen duggal ci l'islam ba buru habasha ci bopom sax ki la xoy sahaba yi la duggé ci l'islam kon loola lu wër la te gaday gogi jitona gaday madina ab dir yonentou sallallahu alayhi wa sallam doore yonne musab ibn umayr ngir mu ag madina tambalé wote ci l'islam kon l'islam afrique la jëkke dugg ci madina sun munawwara loola wax la jo xamne wër la wallahu ta'ala a'lam.